ma toog sama téléphone sonné ñu woo ma ñu ne ma am na ku ñu rey fii léegi ma départ daw ñëw bi ma ñëwee gis naa ne am na nit bu dee fii am na beneen booy boo xam ne jàpp nañ ko mu toog di lox di waxtu quoi mais li ma dégg ci waxtum moom vraiment néewuma gendarmerie néewuma enquête kat mais li ma dégg ci waxtum mooy booy bi daa jël portable am lu tax muy xeex ak moom lu tax xam nga comme waxtu yooyu lu tax mu xeex ak moom lu tax muy def lii quoi mais xam nga fii moom yaa ma gën a xam fii préfet ñëw na fi barki démb ak ministre bi raxas nañ ko mooy vraiment def nañ tant que oto mbalit yaa ngi fi lii du fi jóg dèjà ay weer ci ginnaaw gisoon nañ fi kaddaafar ci oto mbalit yi man maa woon gendarmerie mais tant lii mi ngi fi am lii du fi jóg vraiment lii lu métti la ay xale yu góor yoo xam ne dañoo am doole te dañuy naan sàngara parce que fii ci biir Ouest Foire la ñuy dugg baar yaa ngi fi xus ne mel ne ñu jënd seen sàngara ñëw fii di xeex xam nga lii moom lu ñu liggéey bi des na waaw parce que mbëbës yi tey lu ma ci xaar mooy ma alerter autorité yi surtout ma préfet nga xam ne sama xarit la xam na mu baax moo gisee ci télé bi dana ma xam li may alerter oto mbalit yi mbëbës bi mu jëlee ko fi tant que jëlee wu ko fi waxuma la ñoomu neen reyante mais danañ rey nit parce que fan yi ci ginnaaw juróomi fan yoo xam ne benn waay tegale na ko yor paaka di agressé nit ñi ba gaañ na ci benn jigéen bii ci cité Xandaar fii nii rek soriwul waaw chaque jour moto boo teg ñu jël ko te buñ ko jëlee buñ ko seetee buñ ko gisee fii lañ koy gisee kon nag préfet def na liggéey bu rafet gaa ñu ngi koy saluer li ñu def mais des na lu bëree waaw tant que wuy ñi ngi fi oto mbalit ñi ngi fi lii du fi jóg xale bu ndaw la est-ce que am na 30 ans sax ki nga faat itam amul 30 ans c'est quoi xale yi dañ leen a war a éduquer ñu def ci ñoom base boo xam ne dañuy dem liggéeyi ñu am xaalis comme ñeneen ñi parce que li ñuy wax ñax gu wow mooy lakk gu tooy mooy comme lii am na ñu fi nekk di liggéey comme kii di mool xam nga soxlawul rey kenn soxlawul kenn kii di mécanicien soxlawul kenn mais ñax gu wow mooy lakk gu tooy parce que ci ñoom la ñuy mbubboo di def li ñuy def vraiment ñun fii Cité Xandaar sonn nañ trop